أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Dakar Guédiawaye marché bu bees moo leen di nuyu di ñaan yal na yàlla dolli jàmm. alhamdulillahi rabbil alamin ñu fas yéene dellusiwaat suñu waxtaan yi di sottente xalaat ci wàllu xam-xam di jaarale waxtaan wi nag ci suñu seenu YouTube bi muy Dalaa'ilul Xayraat. incha allahu tey ñu fas yéene waxtaan ci secret bale. tey ñu fas yéene waxtaan ci secret bale li ñuy wax bale nga xam ne moom la ñu miin di ko bare suñuy barab muy kër yeeg néeg yi lu bare ay secret la yu ci mag ñi daan jëfandikoo ba léegi it nag ñi ko xam ñu ngi koy jëfandikoo kenn mënu koo xam ba mu jeex nag kenn ku ne dafa am loo ci xam rek ñii seen xam-xam ànd ak alquran ci wàllu bale ñii seen xam-xam ànd ak yeneen xeeti garab yi ñi nga xam ne xam nañu ay garab yooyu yëpp nag dañ ko daan jëfandikoo di ko booleeg bale di ci faj ay aajo ci kàttanu yàlla ndax mboolem yi nit ñi jëfandikoo yëpp seen yéene lañ ci am waaye yàlla mooy faj soxla ya. bale itam yiñ ciy bëgg a wax ni ñaare bu ko jëfandikoo rek insha allahu mën na faj yi ñuy bëgg a wax. bokk na ci yi nga xam ni maanaam dañu koy jëfandikoo ci bale bokk na ci maanaam nit koo xam ne dafa yor jàngoro ju yàgg ci jëmmam jaaxal ko bu fekkee ne am na bale goo xam ne daanañu ko jëfandikoo. wala ñu ñëw ci xeetu bale nag mooy bale yi nga xam ni boo ciy bale da ngay sëgg ñu koy tudde ko bale sëgg. bale googu itam da nga ci wut koo xam ni maanaam du doon bale bu màggat ba ëpp bale bu bees moo ci gën waaye na fekk nag nga bale ci ay yoon wala kon ko jëlee bale ci ay yoon bañ koo bale it di ko bale it nag fu am ay sobe. ba jëndee bale goo xam ni bu bees la da nga bëgg koo jëfandikoo nga fexe ba bale ci doon sax benn yoon nga ci bale waaye nga bale ci barab bu xaw a yaatu te barab boobu bañ a am sobe. bale gu ñu mës a balee moom la ñuy jëfandikoo mën naa doon nag bale bu bees waaye fekk jëfandikoo nañ ci bale nañ ci fekk bale nañ ci mu doon itam nag bale sëgg nga bañ ko daan ba jëfandikoo itam foo xam ne dafa am sobe. fekk bi nga koy jënd da nga ko waajal ngir jëfandikoo ko ngir yi ñu bëgg a wax insha allah. bale koo xooj ci ndox donte sax bale gu gudd la da nga koy lem takk ko ba mu dëgër waaye bale koo xam ne dafa ko xooj ci ndox moo xam ne bii bale ga da cee dugg ba jeex bale ga day dugg ci ndox moom bi jeex ba jeex mu yendu ca biir ndox mooma wala boog mu fanaan ca bu ca yendoo benn bëccëg baax na bu ca fanaanee benn guddi baax na. bale googu jërul moom bindu def dara ndox moom mu yendu rek wala ndox moom mu fanaan képp koo xam ni dafa caa naan lu mat ñetti fan waaye tuuti la cay naan sangu ca ñetti fan kooku lu nekkoon ci yaramam ci ay cat ak ay liggéey wala umu li wala li wax umu yooyu yëpp insha allah yàlla dafa koy teggil. waaw bale gi fekkee ni bale gi nit ki da koo xooj ci ndox te muy bale goo xam ne mos nañ caa bale te mu bañ a doon bale goo xam ne bu màggat la goo xam ne da daan bale ci ay sobe déedéet nañ koy bale foo xam ne fu laab la kooku képp ku ko xooj ñetti fan ku ko xooj maanaam mu yendu ci ndox wala boog nga xooj ko mu fanaan ci ndox nga fob ndox moomu nag naan te ñetti yoon maanaam nga naan ci ñetti fan par tuuti nga ciy naan nag te it du jàggee ndox mi ngay dëkkee naan déedéet benn yoon képp boo ko naanee ci bis bi nga naan ci tuuti benn yoon ci bis bi
bàyyi bu ëllëg nga naan ci benn yoon waaye heure boo ciy naan nag da ngay sangu da nga ciy sangu benn yoon naan ci benn yoon waaye tuuti nga ciy naan sangu ci benn yoon ba mu nekk ñetti fan yu tegaloo ñaar lu nekkoon ci yaram borom ci ay tilim nekk ay liggéey yu bon wala ay cat nag mu ngi jóge ci lëmiñ ak ay bët yooyu yëpp dafa am wala umute yooyu yëpp maanaam wala feebar bu jafee faj yooyu yëpp bale ku ko jëfandikoo ci nii ma wax ci kàttanu yàlla dafay dindi yi ma wax feebar bu jafee faj wala umute wala bokk ay cat nag moom bokk na ci li nga xam ne moo ñu gën a gàllankoor ñun ay cat ba tey itam bale képp koo xam ne bii dañu ko tëj kaso maa day taali képp koo xam ne bii dañu ko tëj kaso kooku moom am na aay yu ñuy bind moom itam bala ngay xooj aay yooyu ñuy bind maanaam nga def ko saafara xooj ci bale ba mu yendu ca wala mu fanaan ca saafara soosu nga xam ne dafa àndoon ak bale gi képp ku nekk ci biir kaso nga fexe ba mu naan ca wala mu lekk ca na fexeel daal ba mu dugg ci biiram moom kenn du ko sangoo moom daal boo ko defee ci ñam mu muy lekk wala ndox mu muy naan moo xam café la moo xam ataaya wala boog ndoxam kese waaye ñaare bu fekkee ne bi jox nga kooku moom amul lim fexe ba mu mos ca rek ba nga xam ne bii ki nekk ci kaso ba naan na ca wala mu lekk ci ñaare diir bu gàtt yàlla dana ko génnee kaso ci kàttanu yàlla ak mbaaxam boo xam ne mën nañoo fexe ba jox ko te itam ñaare sax képp kuy faral di sangoo bale nit du ko mën a tëj kaso képp kuy faral di sangoo bale ci anam yi ñu wax ma ndox mu nga xam ne bii ndox mu ñu xooj ci bale koy faral di sangoo ci anam yi ñu wax ñaare képp koy waajal kaso it di sotti ci kàttanu yàlla lu mat a bàyyi xel nag te it di ko faral di jëfandikoo balaa jéeyaa am waaw ñun nag suñu gàllaaj yëpp dañuy xaar bu problème am ñu doog caa dugg loolu nag dana yeexal mbir lool wala sax nga weddi ko doon wax wala fii dañuy wax ni lañ ci songoo fetal rek li jig lañ ci songoo wala fii dañuy wax ni fetal rek li jig lañ ci songoo mooy maanaam nit ki su fekkee ni bi dafa bëgg a bëre ji bëgg a am doole lay tax mu am doole da koy jëfandikoo ay fan ba lekk googu dugg ci yaramam wala la muy jëfandikoo dugg ci yaramam bu ko defee nag buy bëree yàlla mën na àtte moom bokk ci li muy am muy doole te doole bokk na ci bëre waaye xaar bu war a bëre ci bis bi rek mu doog a lekk ak lu mu mën a lekk rek loola du ko amal benn njëriñ bu ko defee nag lañ ci songoo nag waxinu wolof la lañ ci mooy sox dara maanaam seex dara ci gimiñ loolu mooy sekki lañ ci ñu ne lañ ci songoo lañ ci rek daal di songoo di bëre ñu ne kooku fetal rek la jig fetal moom ci benn minute bi rek mën nga koo daal di lancal maanaam nga seexal ko ay bal ci saa si nga daal koy jëfandikoo nga tiire ci rek mu daal di def li nga bëggoon kooku nag fetal rek la ko yàlla may waaye bu dee nit moom lañ ci songoo jigu ko nit ki dafay lanc lu yàgg doog a songoo bu ko defee garab it noonu la waaye képp koo xam ne dafay faral di sangoo bale ci anam gi ñu wax yàlla mën naa ate moom du sax far dugg kaso loolu mooy li gën a wër maanaam loolu moo gën a wóor balay maanaam képp koo xam ne dafa bëgg ndomba tànk dafa bëgg ak pal dafa bëgg ñu fal ko dara moo xam dafa bëgg bu jiite am mbooloo ak mbooloo mu mën a doon moo xam mbooloo ma ci mbooloom diine la wala muy mbooloo moo xam ne ci wàllu politique la deme nit koo xam ne dafa dama bëgg a nekk député wala dama bëgg a nekk maire barab sàngam wala dama bëgg a nekk ministère wala dama bëgg a nekk président yow daal ak ndomba tànk nga bëgg muy ak pal wala dama bëgg a jiite daaira yooyu itam am na nu ñuy bindee na aay yu ñuy bind bu ñu ko bindee moom itam dañ ciy xooj bale mu yendu ci wala mu fanaante kooku bëgg ak pal moom itam sangu ca ñetti fan rek la ciy sangu moom kooku moom amul naan ku bëgg ak pal jërul naan da ciy sangu ñetti fan rek am na nag aay yuñ koy booleel moom kooku moom am na aay yuñ koy booleel wala am na garab yu ñu koy booleel ci ñuy jëfandikoo ay garab am na ñoo xam ne bii ñoom garab la ñuy jëfandikoo ndax garab yooyu ak alxuraan ñoo bokk lu ñuy dox rek ndax yëpp yàlla ko fi indi ñi nga xam ne xam-xamu reen la ñu am ak garab
seen xam-xam wér na bu fekkee xam nañu ko rawatina nag ñi nga xam ne ñoom alxuraan la ñuy jëfandikoo ba tey waaye am na aay ñuy bind wala xeeti garab yu ñuy wut ci ñuy jëfandikoo garab di ko booleeg bale kooku ñaare maanaam képp koo xam ne jëfandikoo ko na ko te bëgg ak pal yàlla mën na koo may pal googu ci kàttanu yàlla yooyu yëpp nag maa ngi dañ ko daan jëfandikoo bu mbir jotee ñu koy jëfandikoo te yéene ci boppam dafa foor waaw yéene dafa foor bu ko defee maa ngi nag leen yàlla may woon ñoom ci yi ñu daan def dañ ci daan am xam-xam bu wér ba noppi nag gëm ko ñaar yooyu nag lu am solo la ngay bëgg a def nga am ci xam-xam bu wér benn bi ci des yow mi koy def wala nga koy defee nga gëm ko waaye aar boo ko gëmul jërul dugg boo ko defee itam du sotti kon bale li ci tënku moom itam dafa bare li ci tënku dafa bare wax nañu ni képp koo xam ne dafa bëgg a tukki ak fu mu mën a jëm itam ci tukkeem mu xooj bale kooku moom jërul bind benn aay mu xooj bale sangoo ko ci ni ñu wax xooj bale rek moom benn yoon rek na ko sangoo doog a dem ci tukki ba waxuñu nag mu sangoo ko ay fan déedéet bis bu mu bëggee tukki bu dee bëccëg lay dem na ko sangoo rek bañ a sanguwaat daal di dem ci tukki ba bu dee guddi itam na ko sangoo rek maanaam daal di dem ci tukki ba ci saase ñaare kooku kenn du ko wàññi képp koo xam ne bi da ko sangoo di jëm ci tukki kooku insha allahu kenn du ko wàññi kon bale li ci aju dafa bare ak yu bare yoo xam nag waxuñu ko ci bale dafa fekk ni yëpp doo ko mën a tënk fii su ko defee nag lu jëm ci wàllu gàllaaj lu mat a bàyyi xel la ndax maanaam gàllaaj danay dugal nit ci mbir moo xam ne kooku mën na faa jóge sànni gàllaajam ni sama gàllaaj ji de baaxul ndax dama ko takk ba noppi am problème bu rëy te takk gàllaaj maanaam dana indi problème fekk yow problème bu mu la indil moo gën ba nga jëmoon waaw nit ki da nga gis ku takk gàllaaj far ñu jàpp ko dugal ko kaso mu àndaale gàllaaj gi ci biir kaso ba ñu ci bare bu ñu ko defee dañu naan gàllaaj gi tooñ na gàllaaj gi baaxul yàqu na daal koy tekki sànni ak bare ñu muy dal te fekk moom xamul ni gàllaaj gaa ko dugal ci kaso ba bu tëkkuloon gàllaaj ga ci bàmmeel lay dugg gàllaaj ga moo ko dugal ci kaso ba ci kàttanu yàlla ndax yàlla ci boppam loo gis dafay am sabab da nga gis mu def dara fekk la ko sabab mu nga ca gannaaw dafa am lu sabab mbir moom mu nga ca gannaaw da nga gis koo xam ne dafa jékki-jékki dugg kaso te fekk la sabab dugg kaso ga maanaam ca gàllaaj ga la fekk yàlla moo ko jaarale foofa su ko defee nag moom su xamul ni gàllaaj gee ko dugal kaso dafay foofu gàllaaj gi sànni ne gàllaaj gi yàqu na ndaxte gàllaaj gi takk naa ko na ko dugg ak moom kaso te fekk moom gàllaaj gaa ko fekk boobu moom mi ngi ci problème yoo xam ne bii dee nga koy wër ci boro bu nekk bu nekkoon ci kaw yor tali yi dox oto dana dal ci kawam wala bu duggoon oto dana accidenté faatu wala am na ñu ngi ko xam nit ñoo xam ne ñu ngi koy wër fu ñu ko dajeek moom fu wér rek danañu ko rey te moom du ci xam dara ci kàttanu yàlla dana ko yëg nag ci yaramam waaye du ko xam su ko defee yàlla ci boppam ci coobareem xam ni kii mi ngi ci diggante boo xam ne bii bu danger la te yàlla gis nga moom mënoon na koo aar te du takk gàllaaj du def dara yàlla mënoon na ko waaye dafay la wax ne mbir mu nekk dafa war a am da ngay sabab dafay am sabab yii ñuy takk gàllaaj yeeg ñaan yeeg yëpp bu neexoon yàlla kenn du def dara dafa lay bàyyi rek nga ngay toog rek doo dugg ci lenn moom mu di la aar mën na ko moom yàlla waaye feeñal na ko ci kaw am su ko neexoon kenn du liggéey ñëpp dañuy toog rek lépp lu ñu bëgg mu di leen fekk fi ñu toog waaye yàlla du doxale noonu lépp loo bëgg moo la koy jox waaye dafa lay wax ne da ngay jaar nii sababu lii ma jox la noonu la jëf gàllaaj yëpp noonu la mel nag gàllaaj gi ci boppam du fekk dara yàlla mooy fekk waaye boo sababloo nag jublu ci yàlla aar la jaarale ko ci gàllaaj googu yàlla moom dafa lay aar ci gàllaaj ci kàttanu gàllaaj googu te fekk boobu ci kàttanu yàlla la waaye sababu gàllaaj gaa yi tax yàlla di ko def waaye da ngay gis koo xam ne bii dafay takk gàllaaj dugg ak moom kaso ne gàllaaj gi yàqu na tekki ko sànni
te moom bu tëkkul woon galaaj googu ci bàmmeel lay dugg. booba jamono ay mbir yu garaaw ñu ngi ko wër ci wàll gu nekk bu jógee rek ci galaaj ci ay danger la jëm te yëgu ci dara. léegi nag galaaj googu mu takk ci kàttanu yàlla galaaj ga tax ñu dugal ko maanaam ñu dugal ko kaso mu def loo xam ne dañ koy dugal kaso te dugal googee kaso moo gën a woyof fa mu bëggoon a dugg. ñu ko dugal woon kaso rek ci bàmmeel lay dugg. su ko defee nag kon gàllaaj moo tax ma ne gàllaaj lu mat a bàyyi xel la léeg-léeg mu dugal nit ci loo xam ne dana ko jaaxal lool te fekk la ko gàllaaj ga dugal moo gën la mu doon bëgg a dugg. la ko gàllaaj ga dugal moo gën la mu doon gën a bëgg a dugg. yu mel noonu sax boo ko seetloo ci doxalinu yàlla feeñ na ci Seydina Yuusufa alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moom ab yonent la. Seydina Yuusufa ñuy wax muy ki ñuy wax yonent yàlla Yuusufa alayhi salaam dugal nañ ko kaso te booba bi ñu koy dugal kaso booba li ko topp ci mbomb maanaam li ko topp ci ay coow bare na ndax moom ki mu amaloon problème dafay rëy muy soxna si ab buur nga xam ne bii moom moo yilif jamono booba moo yilif réew ma mu nekk ci misaal xese boobu dafa xëj waaye Yuusufa tëjoon nañ ko kaso ñi jàng ak ñi jàngul ñëpp ñu ngi koy dégg. sabab ba tax ñu tëj ko nag lu ci bare ñi jàng ñoo koy xam dëgg-dëgg nañ koy bindee waaye lu ci mën a am rek tuuma ju ko jigéen tuumaaloon te jigéen ji di soxna si kilifa di soxna si ab buur ci ko xam buur yi ñoom ni ñu amee kàddu ak ni ñu amee doole. problème bu toll noonu nit am ko ba noppi nekk xale bu góor nekk ci ab dëkk. ñëpp di ko mbamb coow la wër ko nga xam ni maanaam lu ne xajoon na ko ndax nag mu ngi ko seq ab buur te buur bi moom lépp lu mu bëgg ci moom rek ci mbirum àddina mën na ko daal def ci saasi. danger bu rëy boobu nag nga xam ni mënoon nañ ko cee rey yàlla xam ko moom daal koy fopp dugal ko kaso. buur ba moo wax ne nañ ko tëj waaye fekk déedéet buur ba bañ nee nañ ko tëj sax teewul buur ba def na xalaat. ba laaj ko ni ko yow ñu rey la wala boog ñu def la lii wala ñu tëj la kaso loolu ci gënal ba Yuusufa tànnal boppam kaso waaye tànn googee Yuusufa tànn kaso tànn ko ci coobareem yàllaa ko waroon na tëj kaso ba coow la jeex ñu soog koo génnee ndax buñ ko tëjuloon kaso rek dee xëy na ci waaw ndegam ab yonent rek moom la problème bi di dal ba tax ñu tëj ko kaso nga xam ne yàlla xakim la moo tax gis nga boo demee ci alquran sootu Yuusufa aaya 35 boo demee ci aaya bi ñuy wax ci sootu Yuusufa aaya bi ñuy wax aaya 35 da nga fekk yàlla naan suma bada lahum min ba'di ma ra'awul ayaati la yasjununnahu hatta hinin suma bada lahum min ba'di ma ra'awul ayaati yasjunannahu hatta hinin yàlla ni ba nga xamee ni bi ñoom gis nañu daal lii feeñ ci Yuusufa di ay mbir yoo xam ne bii mbir yu bare la mu ni nañ ko tëj kaso ba ab jamono ba diiru jamono gis nga nag min ba'di ma ra'awul ayaati jooju muy maanaam ay kéemaan yu bare feeñ ci mbiram nga xam ne kon mbir ma coow la bare woon na coow lu bari loolu nag maanaam Yuusufa bu nu ko woon a dékku lu ma ñu tëj ko kaso rek nit ñi bañati koo gis ba coow li jeex ndax nit ñi moom lu ñu coow rek bu yàggee rek coow li jeex bu fekkee rawatina bu ñu gisatul ko taxoon ñuy wax moo tax maa ngi di naan wax ni mbambu reyatil weer wax wolof ju xool dañu ne mbamb mooy coow lu bare ñu ni balaa am weer rek mu jeex bu ñuy soow rek ñaari fan ñett ñu fàtte ko leen coow ñëwaat suul coow lu jëkk la ñu nekk ci coow loolu bàyyi lu jëkk la àddina nag naka jekk noonu lay doxee ba fi mu ne nii tey coow lu jóg ñëpp di ci coow balaa am ñaari fan leneen lu ko gën a garaaw ñëwaat ñu fàtte loolu di soow ci loolu la moo tax nag maa ngi ñu ni mbambu reyatil weer maanaam du mat weer mukk waxinu wolof la loolu nag moo feeñ ci mbirum gàllaaj mat a bàyyi xel la gis nga ba fi mu ne nii sax da ngay gis nit ñoo xam ne bu ñu defee yenn dégâts yi bu ñu defee garaawali dëgg-dëgg maanaam lu garaaw bu ñu ko defee nga xam ne ñoom gën nañu def nañu dëli
ñoom ñooy daw yóbbu seen bopp police wala ñu yóbbu seen bopp gendarme. ngay gis koo xam ne mooy daw yóbbu boppam gendarmerie ni ko man ka rey naa nit wala def naa lii wala lakk naa këru jàmbur, wala ñu daw yóbbu seen bopp police te kenn jël si wu leen police jël si wu leen, ñoom ñoo yóbbu seen bopp police. xam nga ka doon moytu police ki bu demee ba yóbbu boppam police te xam ni police moom bu accès police ñoom duñ ko rey, dañ koy aar ci la taxoon mu jóg, ndax moom ndax biir na ko nit ñaa ngi koy wër ndax da rey na nit te maanaam kookee mu rey ay mbokkam bu ñu koy gis dañ koy rey. léegi nag police moom bu ñu koy téyee te xam ne kii foofu coowam di dana mat nangami fan dañ koy daal di tëj police, dañ koy daal di tëj kaso, dañ koy tëj kaso rek nag nee nag toog ñu réglé ay mbiram. bu mbir yi xasee réglé rek léegi la ca des moom lu ñu topp lay doon, benn ñu tëj ko wala nangam wala ñu alamaan ko nangam, waaye duñ ko rey. waaye bu ñu ko bàyyi woon nag muy taxawal rek ci saa si dañ koy rey. kon kookee daw yóbbu boppam police wala mu yóbbu boppam gendarmerie kooka waxatul waxi gàllaaj, moom léegi moom mu nga bëgg a dugg kaso, moom mooy sabab lu pour ñu dugal ko kaso. kon yii yëpp nag lu mat a ràññee la ci gàllaaj. kon nag alhamdulilahi rabbil alamina bale mu ngi noonu. bale nag nañ koy bàyyi xel bu ñuy wax bale nag bale gu daan bale lay doon, beneen bi ci des itam bale ga na nekk bale goo xam ne bii lañ ko liggéeyee ay bant la, doon matière plastique. lu doon matière plastique bale yi nga xam ne comme yi ñu miin ñu nga xam ne bii bant yi mi ngi jóge ci ron, ñun bale yi cosaanu bale ci ron lay jóge, ron yooyu la ñuy xolli ba mu set ba di ko xetti ba mu nekk yu sew ñu daf ko genn bale di ko takk. bale googu kooku mooy cosaan ci bale te moo ëpp barke. waaye baleem goo xam ne matière plastique la taxul ñuy wax. kon nag alhamdulilah bari na ñooy ñi ngeen di gis ñuy jëfandikoo bale fekk moom mag la ñoo waxal, mag ñi dañuy jàmbaar lool. bala nag ko ngeen di gis muy jëfandikoo bale secret yu rëy ja nekk yoo xam ne ca mag ñi la ko jëlee. mag ñi nag seen bagage yooyu lu mat a bàyyi xel la. kon alhamdulilah yàlla na yàlla defal ñu jàmm. seen mbokk Imam Abdou Mbaye fii ci Dakar Guédiawaye marché bu bees moo doon waxtaan ak yéen di ñaan yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp, yàlla na yàlla defal ñu barke ci yi ñuy wax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. képp ku jëfandikoo lii maanaam yàlla na ko yàlla defal lam bëgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أبرد الجو تبريد على قبلي لما رأينا في جانب